Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokku jullit ñi ñuy door suñu kàddu ci tur borom bi subhanahu wa taala di làqu ci moom di ko ñaan musoon ci seetaan mi nga xam ne yàq ko du jëf yi di ko sant boo xam ne am na fu mu doore mais xamuñu fan lay yem moo tax muy naanu ci alquran wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. tey buñ doon lim tey xéewal yàlla defar duñ ko mën a jeexal. kon alhamdulillah farata la obligation la ci jullit bi mu koy wax ci làmmiñam xolam di ko yëg ay cëram tamit di ko jëfe. kon alhamdulillahi ala kulli xaal. alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. julli sëlmal ci sangu-sang yi muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko ñaanal ay soxaabam ak ay soxaabiyaatam yal na yàlla sa mbaxtal yiw seen kaw. ginnaaw loolu mbokku jullit ñi yéen ñi nga xam ne yeneen safoo Ashabul Kahfi TV ñu ngi leen di nuyu di leen jox suñu loxoy xol. képp ku ne ñu ngi lay nuyu si nuyu lislaam muy jaamu yàlla ak yërmaanam yàlla nekk ci yow di ñaan yàlla rek mu defal ñu jàmm incha allah. di leen ñaan ngeen gën a abonné di gën a partager rek liggéey bi di gën a tegu ci yoon incha allah. tey nag ñu indi leen tey benn thème bu xaw a doy waar muy jigéen lan la war a toogee ci mujtama bi maanaam jigéen lan la war a toogee ci société bi. moo tax yàlla muy naan ci alquran wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma litaskunu ilayha baatu sakina inna fi dhalika la ayatin li qawmi yatafakkarun. waxu ko noonu rek yàlla nee na dafa bokk samay miracle yi ñëpp ma bind leen ngeen nekk ci ngeen nekk pair maanaam ñu bind leen ngeen nekk góor ak jigéen. maam Aadama ak maam Hawa liñ mësa jur rek ay seex lay doon. Siisa kese moo juddu te nekkul seex mu dem ba ci loolu ñu dem ba loolu moo nekk suñu aada. ñu dem ba ki nga bokkal maam ngeen di mën a takkante loolu miracle la. mais xolal baatu mawadda ak rahma mooy kër gi dafay fees dell ci li nga xam ne moom mooy baax. mooy kër gi dafay fees dell ci li nga xam ne moom mooy yërmande. mooy kër gi dafay fees dell ci li nga xam ne moom mooy dal. te loolu dañ koy séentu ci ki nga xam ne moom mooy jigéen. mawadda dañ koy séentu ci ki nga xam ne moom mooy jigéen waaye rahma ñu ngi koy séentu ci ki nga xam ne moom mooy góor. mawadda mooy jigéen boo xam ne dafa dal ba mën a dalal xelu góor. moo jigéen boo xam ne dafa baax bu mën a baaxal. moo jigéen boo xam ne dafa ràññee ba ku mu yar rek di nga mën a ràññee. mawaddam pas cofeer rek wala pas nobe rek lay firi. mawadda pas cofeer wala nobe rek lay firi. mooy koo xam ne dalluwaay ngay doon. moo tax yàlla nee na li taskunu ilayha. dama préparé jigéen ngir góor saa bu génnee rek bu dellu see ci kër gi ak nu mu mën a ñëwee rek bu ñëwee fekk fa jigéen boo xam ne day pare ci lépp di ko xaar. ndax jigéen dafa war a nekk koo xam ne sooliha la. yàlla neen ci alquran fa soolihaatu
fa solihaatu qaanitaatu xaafizaatu lil xaybi li ma xafizallah. loolu signature la étiquette la loolu la yàlla ne étiquette boobu étiquette yooyu ñoo baax. yàlla nee na jigéen dañu séntu ci moom mooy baax soolixa baax biñ ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko bi ko saxaaba yi laajee lan mooy baax mal birru ya rasulallah lan mooy baax yow yonent bi ñu ne ko mu ne al birru xusnul xuluqi mooy baax mooy rafetu jikko. kon nañu war a bàyyi loolu xel bu baax a baax ñu gën a fonkaat suñu góor yi maanaam ñu gën a fonkaat suñu jëkkër yi gën leen a teg ci yoon nga xam ne jigéen bu baaxee rek société bi day baax. jigéen moo mën a baaxal jigéen lu mu namm ci nit rek loolu mooy am imaam mu nekk ku baax wala ku nekk ku safaanu. ay jigéen na xam boppam ay jigéen na xam fu muy teg tànkam ay jigéen na xam ne moom œuvre borom bi la subhanahu wa taala ndawam la bu leen kenn nax bu leen kenn jaay. moo tax yàlla neen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bul nekk al toppe ba lu xew rek nga ànd ak moom. sa xel nga yore yàlla dalaa defar xel pour xalaat mbir bu ñëwee dangaa war a xool seetantal nga jël lu baax nga xëcc ko lu bon nga sànni ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yakun ahadukum imaa la wax bul nekk al toppe ba lu ñëw rek nga ànd ak moom mode bu ñëw rek nga ànd ak moom déedéet. nit ki da ngay gëm sa dara imaa nga gëm yaa xam looy mën a gëm nga gëm ko téye ko jàpp ko nga xam ne lii mën na maa yóbbu fii ëllëg. muuraay bi ngay muuru sax dangaa war a xam lu tax ngay muuru julli bi ngay julli sax dangaa war a xam lu tax ngay julli. kon ni jigéen dangaa war a bàyyi xel sa bopp bañ a nekk al toppe lu ñëw rek nga ànd ak moom. ma firi leen aay bi ma jàng sànk yàlla nee na fa solihaatu qaanitaatu lil xaafizaatu lil xaybi li ma xafizallah. jigéen dafay baax di matal ay jaamu yàllam ba di matal ay farataam ba bay ci teg ay naafila wattu li nga xam ne moom la ko yàlla wattuloo sàmm boppam ba du bazarde boppam. waaye jigéen ñi léegi ñeme nañ góor ngeen baal ma de jigéen ñi léegi ñeme nañ góor ndax da ngay gis benn xale bu jigéen moo xam day langal benn góor topp ko rek ngir lan alalu àdduna ngir lan sëba bi nga koy jëndal ngir lan xaalis bi nga koy jox ngir lan dibi bi nga koy jox loo xam ne moom fii lay yem nga yow nga jaay sa ngor. wallaahi di nga ko réccu ngor du jaay ngor kenn mënu koo jënd. moo tax jigéen ñi tey jii bu ñu lay takkal soxna dañ la kaa may mais jigéen kenn mënu kaa jënd. jigéen kenn mënu kaa jënd ñu bàyyiwaat xel loolu bu baax a baax a baax. yenn saa nga gis koo xam ne day jël ay prix ay greffage wala mu jël ay produits yoo xam ne day changer boppam wala mu changer formam imma day pikiiru wala mu naan ay doom wala mu naan loo xam ne moom la faayda loo xam ne amul benn njëriñ loo xam ne dalay yàqal sa santé sax du la ko may dalay yàqal sa santé. moo tax yàlla neen ci alquran laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim wallahi thumma radadnahu asfala safilin. da ngay gis ko xam ne yàlla daf ñoo bind ñu ci naturel ñu rafet yàllaa ñu binde loolu. malaaka yi ñun gisuñu leen bala ngaa gis malaaka keroog soo gisee malaaka keroog ngay faatu. jinne yi nag dañ lay wax jinne benn bët la am wala benn tànk wala benn nopp wala benn nangam waaye ñun yàlla daf ñoo bind gën gaa rafetu bind waaye ñun ñooy topp suñu bopp di def loo xam ne moom mooy dem ba changé ñu bàyyi loo xel bu baax wala ngi ko xam ne day nekk ci photo wala muy sinap di def yoo xam ne lu amul benn njëriñ di génne ay tuñ di génne làmmiñ di manière. moo tax yàlla day jig saa rek génne yàlla day jig saa rek ba wax nit ki yow nit ki bàyyi ma bi sax moo la gën. moo tax yàlla ne wala qad zalanna li jahannama kasiran min al jinni wal insi lu tax mu ne lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. yàlla daal di taxaw xool nit daal ne ko ulaa'ika kal an'am bal hum adall ulaa'ika humul xaafiluun. yàlla nee na dama préparé jahannama ngir nit ak jinne. lu tax mu ne ndax dañu am ay xel te duñ ko jëfandikoo.
dañu am ay xel te duñ ko utiliser lan mooy sa problème ba téléphone bi nga yor moom moo la teg si code da nga yor sa téléphone ba heure waxtu julli jotee nga jël sa téléphone di manipuler wala nga dugg si loo xam ne amul benn njëriñ amul benn faayida ñu bàyyiwaat xel suñu bopp bu baax a baax a baax xam ni àdduna moom day jeex àdduna day naxaate àdduna day wore ñu gën a teguwaat si siraatal mustaqim gën a fonkuwaat waxtu julli yi gën a bàyyiwaat xel suñu bopp surtout ñun jigéen ñi surtout ñun jigéen ñi lu ñëw daf ñuy yóbbaale dañoo war a jël suñu diine ji gëm ko 100% xam ne moom mooy diine ji baax moom la yàlla concerné moom la yàlla considéré mu nekk diine kon ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax suñu diine ji maa ngi jéggalu ci kàddu yi di ñaan yàlla rek lépp luñ ci wax rek yàlla nekk yiw yàlla nekk ay tiyaaba a'uuzu billahi min shaytaani rajim alhamdulillahi rabbil alamin astaghfirullah li wa lakum wa lisaa'il mu'minin maa ngi jéggal bu baax